naam kii nee na ndax yaay mën na maye doomam Isa comprendre ma. ndax bu dee doom bi judduwul si buum quoi doomu njaaloo ndax yaayam mën na ko maye en mariage. jigéen du maye en mariage jigéen du maye en mariage ñaareel bi mooy doomu njaaloo amul dara lu mu def ba ñu naan dañ koy maye wala duñ ko maye. doomu njaaloo mook doomu ko judd ci charia ñoo yam ca yàlla yàlla nu mu leen di àttee ñoo yam waaye nag way juri ñoo am bàkkaar bi moom doomu njaaloo su juddoo di jaamu yàlla moo gën doomu charia bu jaamuwul yàlla. doomu njaaloo bu judd di def digle yi di bàyyi tere yi moo gën doomu charia bu deful digle yi bàyyiwul tere yi. wax yi waxu suufiyanke la doomu njaaloo du doon nag du jiiteeg du loolu ay wax la dond bi lañu wute dond bi boroxam ñoo ci wute mais du jiiteeg duñ ko may soxnaak loolu waxu suufiyanke la. doomu njaaloo bu fekkee dafa jàng alxuraan jàng diine fa mu nekk moo war a nekk imaam bu fekkee moo la gën a jàng comme lu tax ñu ne ay duñ ko maye dañ koy maye doomu njaaloo dañ koy maye bu fekkee te ni dafa juddu nekk ku baax nekk jullit pourquoi duñ ko maye. léegi nag beneen mooy jigéen du maye góor mooy maye yaay du maye papa mooy maye wala frère wala rakku papa wala magu papa wala nijaay wala doom bu góor ñii ñooy maye mais jigéen du maye moo xam yaay la wala sœur jigéen du maye waaw wallahu alam. benn instant ñu may benn instant après ñu jël. non benn instant mën na ko. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oustaz Alpha xayaakallah yal na yàlla sàmm xafisakallah yal na yàlla yokk xam-xam bi te barkeel yàlla guddal fan bi te wéral dam lay ñaan ñaanu sëriñ ñi quoi yàlla yal na yàlla guddal fan bi yàlla bàyyi la fi te wér yal na yàlla sàmm yokk xam-xam bi te barkeel yàlla defaral ñu dégg ak topp li yëpp nekk ay yiw keroog yow mal xiyam ñeel la léegi Oustaz Alpha bi si njëkk moom mooy ci wàllu kii bi nga doon wax léegi banques yi effectivement fii am na Sénégal ay banques yoo xam dañuy def ci wàllu finance islamique lu mel ni Coris Bank nekkul pour publicité mais pour nit ñi xam ko jullit ñi xam ko xam ne am na Coris Bank ñoo ngi ko tuddee Baraka ñoom dañuy def finance islamique jokkoog nag ay borom xam-xam laaj leen ñu ne ma waaw boobu dagan na fii Sénégal ku mel ni Oustaz Mor Kébé laaj naa ko si laaj naa si ñeneen tamit ñoo xam ne wax nañ ne boobu dagan na Baraka Coris Bank boobu moom bu ma wóor la waaw bet aywa Coris Bank ñoom dañuy def finance islamique man personnellement am naa fa ñaari compte am na beneen bu ñuy wax PAMECAS am na benn partie bi ñuy wax finance islamique mais boobu des na ma leer trop mais dégg naa ko nag ci ay mbokk ñuy wax ne PAMECAS ci biiram ñoom Dame Ndiaye bi dafa mel ni beneen bi la boobu kii la Taysir je pense Taysir aussi am na ñu ma xam ñu ne dem nañ foofu ñoom tamit mun na am na côté boo xam ne c'est kii quoi c'est permis waaw mais bi ma gën a wóor daal mooy Coris Bank ba moom wóor na ma laajte naa ci dox naa ci xam naa ñi fa nekk tamit ci ay mbokk ñoo xam ne macha allah loolu benn bu dee banque islamique boobu moom ñi ma xam ñi nga xam dañu góorgóorlu sunna dañ ne ma carrément boobu c'est pas islamique mooy bi ñu tuddee banque islamique banque islamique du Sénégal boobu ñuy góorgóorlu sunna nee nañ ma carrément ñu ko xam finance islamique tamit nee nañ c'est pas finance islamique mais tur bi moo xaw islamique rek loolu ñu xamee ko noonu. léegi beneen sama laaj oustaz mooy sama genre yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu transport yenn saa yi am kenn ku la ne ku la bëgg la yóbbuloo ay carton masalan nga ne ko carton lal la lii mu ne la carton boisson la nga ne ko boisson alcoolisée mu ne déet léegi ndax yow am nga sañ-sañ xool carton yi ndax boisson alcoolisée la ndax alcool la wala du alcool ndax am nga sañ nga wala moom da ngay yam rek ci lu mu la wax nga daal di koy yóbbu mais boo amee sikki sàkk ndax sañ nga gëstu affaire bi lu ñu tukk xool ndax dëgg-dëgg loolu la. xayaakallah lu gën a war mooy islam obligé wu la nga laaj islam obligé wu la nga laaj lii lan la waaye su fekkee nag yow nit ki nag yow yaa bëgg a yóbbu lu wóor yow yaa jël initiative di laaj lan la balaa nga ko yóbbu loolu islam nee na la may na la ko waaye obligé wu la nga laaj lan la naam ñaareel bi nag bu fekkente ni daf la wóor ni lii moom sàngara mu ngi ci du dagan fekkee dem na ba am ci yaqiin ni lii sàngara li nga yóbbu moom sàngara la du dagan waaye laaj bi islam obligé wu la ko bu fekkee dem nga ba am ci yaqiin su boobaa
moom du dagan bu fekkee nag moom daf la wax ni boisson la fekk sàngara la bakkaar bi moom moo koy gàddu yow dara du la ci topp naam wallahu alam kalaaw cheikh bi yal na yàlla sàmm la yal na yàlla sàmm la jàppal ne ñu la bañ rek am na ñu la bëgg te man ci ñu la bëgg yi laa bokk man kenn laa ci ndongo tonto Ismaïla mais ku la sopp laa yal na yàlla sàmm leen tonto Isa yal na yàlla sàmm leen barakallahu fiik Danka. Idin. Idin Danka. Danka. ahabaka allahu alladi ahbabtana fi jazakallah xeer mais gars yi temps yi dafa am benn combat buy am après koor gi nag entre doomu Alpha ak doomu Ismaïla temps yi boo yaa ngi entraîné quoi dégg nga après koor gi nag booy sama doom dafa ceene de Issa booy sama doom dafa ceene de waaw bàyyi ba ñu yegg si rek baax na rek coow li léegi la rek ba ñu yegg ci affaire baax na baax na Issa Asalaamaaleykum. am nga question Issa naam kumba ñëwal Asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp ak tamit ahlan wa sahlan yaa ustaz man nag gan laa fi mais damaa ñëw pour sàkku ñaan di ñaan aussi ngeen xelal ma tamit di baalu aussi ci kàddu yi ma bëgg a wax ndax man dama ne jigéen goo xamante ne dama doon jaay ay mèche ay yoo xamante ne baaxul daal mais damaa dem ba ci biir am un jour damaa yeewu xoolaat sama bopp xam ne ci li ma nekk ni yàlla bëggu ko te alal xëy na jarul yenn yi ci àdduna bi ndax ku nekk dangaa war a xalaat sa ëllëg dara bàyyi sama doom daam waaw bismillah ci laa jóg jékki-jékki daal jël samay bagage yi yëpp tëj boutique ba di muuru léegi bu ma commencé muuru nag dama dégg ay baat yoo xamante ne daf ma xaw a choqué parce que ñu bari sama entourage luñ may wax mooy yaa ngi yàq sa avenir looy dugg ci lii looy muuru xam nga ma jël samay mèche samay greffage yëpp maye ko am ku ma ne waroo ko woon a maye yàlla bindal na la foofu ay bàkkaar yu dul jeex danga ko waroon a taal ma ne ko taal mu ne ma waaw ma ne ko mais am na ñu ko bëgg mu ne ma kon yow dangaa dugg ci loo xamul diine islam du noonu ma ne ko mais man damaa ñëw rek pour changer parce que xëy na lii li ma nekkee woon yàlla bëggu ko mais xëy na ko tuub yàlla bëgg na ko mu tiital ma daal affaire bi métti ma tiit après fu ma toog damay laaj ci sama benn xarit bu muuru bu yàgg ci kii bi nag parce que moom dama ko doon wax di muuru kumba day def lii ma ne ko jotagul mu ne ma pourtant adduna du nii de mais après baat yooyu ñoo doon ñëw ma laaj ko mu ne ma effectivement dangaa waroon a lakk mais comme amoo ko bu mu dugg ci sa bopp bi que ay bàkkaar la bu mu dugg ci sa bopp que bàkkaar la bàkkaar tuubal rek loolu mu am solo ma ne ko mais kon est-ce que du ma ko nangu ji ma taal ko mu ne ma non non comme xas nga ko may rek bon da ngay waxtaan ak ñi xam ñi ma gën a xam nga ma ne ko waa d'accord am problème mu ne ma mais bu jóge ci fii nga nekk ma ne ko mais dañ ma sonal dañ may naan dañ ma naan à chaque fois de nga yàq sa avenir waroo def lii waroo def lee bu ma demee nag ba yoraat sama benn somme ci laa dem jënd ay kol jënd ay ijab rob yooyu di ko jaay di ci gis sama bopp di sant yàlla même man lu ñu may wax bàkkaar di nga maye bàkkaar la moo ma métti xaw ma ne dinaa dugg fii tey laajte ba xam ñaan aussi ñu ñaanal ma rek bu fekkee bàkkaar la maa ngi koy tuub soxna na sa xel dal bu fekkee xamoo woon loolu amoo ci benn bàkkaar bu fekkee xamoo woon loolu amoo ci benn bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla ne rabbana laa tu'aaxizna in nasiina aw axtaana lu ñu xamul woon juum yàlla du la ko jàppee afallahu amma salaf yàlla jéggal na la lu jàll ak loo xamante ni xamoo ko kon loolu mooy al uzru bil jahli te la jàppal ngànt ci bañ a xam Sénégal nag dafa bari ay shayatinul ins mooy seytaane nit dafa bari Sénégal lool ñoo xam ne duñ la encouragé mukk ci lu baax lu bon rek Sénégal boo bonee ñu encouragé la waaye booy baax duñ la encouragé Sénégal da ngay nekk ci xale bu ndaw 20 ans 25 ans sax doo ko am nekk ci TikTok beeg di def yu kenn xamul
waaw ñu lay encouragé naa la sa liggéeyu ndey la mais jour boo jëloon décision commencé muuru commencé nekk ku baax rek ñu commencé shayatinul insi yëpp génn Sénégal lu fa xew musiba la Sénégal lu fa xew musiba la ay xale yu ndaw xale yu jigéen yu ndaw ngay gis amuñu sax 25 ans 22 ans yor ay oto dawal luy ay appartement doo xam lan la ñuy liggéey doo xam lan mooy seeni mbir ñooñu lañ ne ñooy am liggéeyu ndey ñooñu lañ ne seen ndey ñoo liggéey quoi waaw ñooñu lañ ne ñoom seen avenir baax na waaye koo xamante dafa jug di jaamu yàlla di sàkku tiyaabo bàyyi lu bon kooku la ñuy tiijal yaa ngi yàq sa avenir ñooñu moytu leen shayaatinu insi yooyu koo ci amul sa numéro bloqué ko amul si yow amul la benn njëriñ waaw ndax seetaanam nit moom lu bon rek la lay digal du la digal mukk lu baax waaw yàlla wax wa in tuti akthar man fil ard yudilluka an sabilillah an sabili boo toppee ñu ëpp ci nit ñi rek ñu réeral la te Sénégal ñu ëpp ci nit ñi ñu ngi noonu ay shayaatinul insi lañ comme bu leen déglu te tamit ngay ànd ak ñu mel ni yow dafa am solo waaw jour boo tuubee bàyyi lu bon da ngay fexe ànd ak ñu mel ni yow ñi nga xam dañoo bëgg lu baax nga moytu ñi nga xam ne ci lu bon la ñu nekk loolu da lay dimbali di topp émission diine yi genre émission yu mel nii ak yeneen émission di ko topp di déglu ñu naan yàlla nee na yonante bi nee na di ñaan yàlla la yàlla dëgëral taxawu la sàmm la te aar la te saxal la mais na sa xel dal loolu amoo ci benn bàkkaar na sa xel dal ci loolu barakallahu fiik xayaakallah mbokk yi 10 heures ñu taxaw mooy yaakaar naa moo nekk 9 heures Sénégal naam ku ci topp kan la damay bëgg a jël ñoo xamante ni yu bees lañ assalamualaikum warahmatullahi Cheikh waaleykum salaam Alpha mi salmini mi juurima wonko ñimmi namdade me wa haldude me jolfo quoi jolfo diggani assalamu alaikum jolfo yetta ba quoi papa Ismaël maa ngi lay ziar papa ceerno biyeteɗo ceerno Aliou Thiam Wuro Sogi ceerno biyeteɗo mais min pulaar la wande min ceerno biyeteɗo ceerno Aliou Thiam aha min pulaar la wande min pulaar ceerno biyeteɗo ceerno ok non mi haala e pular tan après so pari après nantina ɗum e jolfe quoi sinon mbaɗa faami ko yiɗi haalde wonko nanmi tan e mahoo ceerno biyeteɗo ceerno Aliou Thiam anani on moom ko dajjal fuutankoɓe on woni dajjal fuutankoɓe après o wi damal rawde Cheikh Tidiane e damal ngal ne tekki won gudditannoɗo gardowo damal ngal ne uddita damal ngal woodi mawde jaltuɗo e nder huɓere on wi an a tampini min a haadi min leelade après waajo wi eyyi non ko jaafoɗa waajo ene ndaara mawɗo ha mawɗo naatti e rawde mum kanko ceerno Aliou Thiam o wi ko Cheikh Tidiane won noon eyyi o wi noon wonto Allah wi e nder Qur'ana yimɓe Allah ɓe mayata jahlan ɓe gonata e nder rawduji mabɓe e pofto ɗum wonto Allah wi neɗɗo mayata ɗum nambima ko assalamu aleykum wa rahmatullah Issa maa ngi lay waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu ci sama mbokk yi moom doo def ñoom pulaar bi ñu maye ko quoi moom nee na benn waay daal ci gàttal ci wax dafa ne wala yu duñu faatu ndax dafa am bunt bu ñu bëggoon tijji mënuñu ko tijji benn waay daal di génn ne ko xaw ma looy def nii ci gàttal daal pour tëgg ko waa ji jóge ci bàmmeelam génn daal ñëw dimbali ko nu ko looy def fii bu ne ko ñun wala yu duñu faatu quoi wala yu du faatu Cheikh Aliou Thiam o fenat tan wala yu day faatu yàlla musul wax fenn ni nit du faatu loolu amul yàlla dafa ne innaka mayitun wa innahum mayitun yow yonte bi da ngay faatu ñoom dañuy faatu lii la wax yàlla mu ne ayna ma taku kullu nafsin zaiqatul maut kullu nafsin bépp bakkan kullu ba mu des yàlla dafa ne wa yabqa wajhu rabbik ba mu des sa borom comme ku dul borom bi day faatu naam kanta yàlla lu mu wax ni ñi nga xam dañuy dund mooy ñi nga xam dañoo dee ci yoonu yàlla
seen biir bàmmeel la ñuy dund kuy dund biir bàmmeelam kooku dundul deew kooku dekkiwul kuy dund sa biir bàmmeel da ngaa dee kon yooyu waxu caaxaan la suñu bëggee wax seen sëriñ yi lu ñu dee naan yàlla moo ne waaw ku dee ci yoonu yàlla yaa ngi ci biir bàmmeel yi dund yaa ngi fan ngay dund biir bàmmeel comme que yow dee nga kuy dund biir bàmmeel kooku naka nga mën a day dund biir bàmmeel kay ñëppay dund yow boo duggee ci biir bàmmeel malaaka bi ci lay ñëw laajte ne kan mooy sa borom lan mooy sa diine yaa ngi koy tontu yaa ngi ci biir bàmmeel est-ce que dañ naan noonu deewul tant que yaa ngi ci biir bàmmeel mooy dee nga loolay waxu caaxaan la wallahu alam Cheikh Issa question jaajëf ñun wallaay ñun Fuuta am nañu problème Fuuta day jaal yu Sénégal yi yëpp Fuuta lañ nekkee xoolal Thierno Sama moom nee na moom mooy xutbu zaman moom mooy alpha tey lu mu war a am ci bis bi alpha moom mooy joxe alpha papa Ismaïl noonu moom mooy seddale doomu aadama yi seen bu nekk foofu pël ñun pël yi xale yu pël yi yëpp ñu ngi dee ci àll bi ñoom moom mooy feddale mais moom daa fàtte pël yi Fuuta kay mooy loolu Fuuta loo ci wax rek am na loo bàyyi waaw question suufi oustaz benn waay nee na ndax moom góor bu fekkee man niw dafa génn si moom te tay ko si weeru koor ndax dafay kafara wala góor du kafaara mani yu bu génnee ci weeru koor nit ku woor tëdd nelaw am lu génn ci moom kooku dara waru ko day dem sangu ji julli kooku du fay koor googu naam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci xadis ku woor weeru koor bu daal di gént am lu génn ci moom kooku day sangu te du fay fala qadaa alayhi wala kafaara du ko fay naam kuy fay mooy koo xam ne moo ko tey fooye boppam wala mu tey ko daal di sekk ak jigéen bu am wala jabaram bu am lu génn kooku la ñuy wax mooy kafaara waaye ku doon nelaw ba mën yu génn ci moom kooku du fay bis bi du ko fay te du kafaara naam loolu mooy lu gën a wër wallahu alam kii nee na ndax doomu njaaloo du doon su sariya doomu njaaloo wuute la ci borom xam-xam ba xam day doon wala du doon am ñu ne du doon ala kulli xaal du doon am ñu ne dina doon bu fekkente ni yaay ji nee na diw moo ko ëmbal te diw moomu nangu na ni moom la te amul keneen ku revendiquer ni moom moo ëmbal yaay ji ngeen baal ma ci kàddu gi comme su boobaa mun na doon ndax doomu njaaloo ñi ngi taree doon parce que dañoo xamul kuy baay ja waaye bu fekkente ni yaay ji yenn borom xam laa wax yenn wuute la bu fekkente ni yaay ji nee na diw mooy baay ji nangu ni maay baay ji te amul keneen ku ñëw revendiquer ni mooy baay ji ñu ne si anam boobu day doon surtout léegi nga xam ne fiqu nawazil surtout léegi nga xam ne kii am na test ADN am na bu ñu ko defee xam ne kii mooy baay ji su boobaa ci waxu boroom xam-xam yi kooku day doonu baayam naam wallahu alam kii nee na dëj si sunna dëj maanaam ku dee quoi naka lañ koy observer si sunna dëj ci sunna dañ koy suul ñaanal ko jaale ko ay mbokkam jeex na dañ koy suul ñaanal ko jaale ko ay mbokkam waa koñ bi nag ñamu dëkkal buñ ko mënee toggal ab ñam ñu toggal ko ak ñam ndax yow sallallahu alayhi wasallam na ko faatu mu ne toggal leen waa këram ab ñam ngeen yóbbul leen waaw léegi man su ma bëggee wàcc kaamil nag pour sama waa ji ma ko bëggee wàcceel kaamil non loolu daganul ci lislaam wàccee kaamil daganul bidaa la yonente bi jàngalewu ko saxaaba yi jàngalewu ko léegi suñu koy suul yi nag man tam ma nekk ci bàmmeel bi bu ñu ko tëralee ma naan nañ jàng leen juróom-ñaari yaasin ak juróom-ñaari isaar loolu nag yooyu yëpp saxul loolu yëpp saxul lu ñu créé la ay mbir yu bees la léegi fi ma nee nañu ko njëganaayal bindu alpha bi nag ngir ñu nekk passeport am ci bàmmeel bi loolu nag moo gën a nekk yëfu dof waaw man de ay ku ñu suulaale nangam boo faatoo bu ñu la ko suulaalee xaw ma jaawartu Sénégal nag jaawartu nee na bu ñu la ko suulaalee moom boo dee aljana nga jëm waa bool
moo tax duñu julli duñu woor moo tax lu ñu waay neex def mais bu la suwaalee jaawart rek da ngay mucc ma ne boo faatoo daawoo def digle yi buñ la sulaalee alxuraan sax laa la wax lu tax nga mucc alxuraan moo gën lépp alxuraan laa bu ñu la ko sulaale woon nga nekkoon ko xam doo julli doo woor ñu sulaale la alxuraan laa la wax du jëriñ dara wax ma laa nag ay benn mbind boo xamante ni benn waaye buy riime rek moo toog di riime ay riimam di ko bind loolu ay caaxaan la comme dëj daal ñaanal ku faatu jaale ay mbokkam toggal ay mbokkam ñam bu fekkente ni am nga ko naam allahu alam Oustaz ki day laajte maanaam nga nekk si dëkk tubaab yi te amoo këyit ndax dagan na maanaam nga demoon immigration rek nekk si benn dëkk te amoo fa këyit ndax dagan na. naam daga na fekkee foofu noonu mun nga fa am sa wërsëg bu fekkente ni yow da ngay dundal sam njaboot boo xam ne nañ boobaa loolu dagan na fi nga nekk mënoo fa dundal say njaboot nga génn dem foofu loolu dagan na day dugg ci daruraat yi naam Seyba mun nga jël ñu si kaw question yooyu noo faratoon. naam ñu ci kaw naam mademoiselle Fall bismillah xaw madame maa ngi jégal de mademoiselle maa ngi jégal salaamaaleykum. ma nekk bruit bi du bari. bismillah yéen a ngi may dégg. naam waaw ñu ngi lay déglu waxal 30 secondes nga wàcc fii parce que da ngaa bëri coow. voilà dama am question mooy xaaral est-ce que nga gént dara nga gént ñu fril la ko après ñu ni la saraxeel lii wala saraxeel lee comme sama papa dafa am habitude boo géntee dara wax ko bu la ko tekkilee ba pare mu naan la saraxeel est-ce que loolu noonu am na dalil saraxeel gént. wala saraxel gént loolu amul benn dalil ñu ne la nangam bii nga gént saraxel ko nangam loolu wérut te amul dalil bu ci rot te tamit du sunna waaw loolu saxul loolu ay xuraafaat la rek gént nag am na ñu koy firi ça dépend ci gént bi lan la doon am na borom xam-xam yu mën a firi gént am na ñuy tappale nag ci firi gént il faut nga xamee tappalekat yi ak ñu koy firi dëggantaan yonte yàlla Yusuf ku mu doon firi gént la Abubakar Siddiq ku mu doon firi gént la Ibnu Sirin dañuy toxal ni ku mu doon firi gént la comme nit ki bu géntee sunna bi mooy bu géntee lu bon na ëf ci càmmoñam na auzu billahi min ashaytaani rajim ñetti yoon jeex na su géntee lu baax na ko nettali ka mu gën a bëgg ay naam allahu alam xayaakillah am na benn question bu yàgg si suba ba tey dama ko fàtte waaye daa ngi koy bindaat quoi dafa doon laajte. bu ci kaw nañ leen jël dafa am ñoo xam dañu daan poser question bu jiitu quoi dañ leen jël. ok naam ñëwal kan moo Yaxya. waaw Yaxya asalaamaaleykum. waaleykum salaam. bro man tuuti laa ñëw pour xuloo gaay umma gi ak waa gaay yi si plateforme bi laa koy bées ak si sa liggéey like what you're doing Gambien laa nag yàgg naa fi xam naa suba ba sànq ba léegi da nga maa bàyyi xel maa ngi si suuf almost 2 hours now ba nga doon wax ne sa li 9 heures dañuy tëj Sénégalais boobu si yàggam boobu yëpp fekk na ma fi maa ngi dalu damaa bëggoon rek bu doon waaw fan yi dox naa tamit ba dajee benn bébi TikTok ok gars yi ñu ngi fa kooku day taxaw di sàgg gars yi nii seen yi ngeeg yooyu noonu mag yi nii xam nga ak ñun nuñ ko gëmee ñooñu dañ andi islam ak luñ mën a def nag loolu moom seen bagage la ku dem yàlla dina la gisé waaye yow li nga ñu wonal ñun loolu la ñuy gisé ndax waaye gis naa ne My Boy moom mu ngi am ay 400 700 personnes xam nga tapote bi mu ngi am doole boy bi mu ngi eeg ok yow ba nga doon joytu nga ne gars yi ne ma ne fajar yàlla bi ñu ngi ni di ma yónnee action ne tapote leen gars yi ni ñu ngi may yónnee affaire loolu moo ne live bi mooy go down ak ba pare dañuy understand TikTok ne umma bi bu jógee comme My Boy lu muy wax nii kii mu ngi ci liggéey bu baax kii mooy dëgg lii du affaire ay reggae TikTok ay baby tik kan la ci noonu yow laay wax yow team yaa ngi def yaa ngay def liggéey bu correct My Boy xëy na dama la wooye My Boy nu mu fa demee la rek waaye xëy na maa lay mag tuuti nii rek waaye yëpp benn la loolu du wax gi xam nga ay waxin la nekk bro waaw waaye bro yaa ngay def liggéey boo xam ne yaa ngi ci umma gi yaa ngi ci diine gi yaa ngi ci
xakkan bi yaa ngi ci dëgg bi daal ok dox naa ba gis coow lu bari TikTok bi waaye damaa bëgg rek gars yi déglu ma fi ñu ngi am 370 people 370 personnes war nañu mun a jàll tey ñun du 200 lañ war a nekk sa kii bi nu mooy tapote bi live baa ngi am koor yi bari xam nga du ay yónnee ree ay yii nii non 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 buñ caaxaan sax lii affaire diine la nañ si sérieux am na ñoo xam ne ñu ngi tëdda hôpital xamoo fu ñuy wax ak moom mu ngi dalu xam nga waaye mu ngi leen a déglu mu ngi si ay tolof mu ngi si kon na nekk affaire yàlla bu mu nekk affaire ay reggae TikTok nii o baby TikTok o keneen xam nga man gis naa loolu nag fu yaaxa di ñëwee ni ñaa ngi fa bari ñun umma gi ba pare lu ëpp bi yëpp ñun doomi julit lañ ndax man baby TikTok bii nii ñu ko doon déglu yëpp sénégalais lañ am na mbay fàllu yéeg di ko budil ndey di ko déedéet loolu dafa ñaaw man kuy budil ndey suma kilifa du ma la déglu sa bala ba may dem sax di budilante yow déedéet waaw koo koy wax gi xam nga nañ try rek live bi team Ibadou jàppale leen ko ñu tape ngeen si kër yi ñu gift xam nga ñu gis kenn yónnee benn fiur sax nañ ku ko amul nag du problème waaye tapote bi moom ñëpp a ko mën ñëpp ndax ñëpp a fi amee baaraam ba amul baaraam sa tànk baaraam bi rek yow fexeel rek noo ko mën a laalee waaw lu la jot rek boo ko ne tak dina dem mbir yàlla la yàlla dina la fay billahi wallahi tallaay waaw yaa ngi may daaj xam nga man sama mbokk Gambie samay mbokk lañ waaw man sama du caaxaan benn lañ de Gambie Sénégal mais bro li nga wax ni ay vraiment li nga wax ni lu am solo la ñoo ngi lay ñaanal yàlla sàmm la mbokk yi ku nekk am na loxo nag wax na dëgg nag waaw billahi am na solo mbokk waaw no war nañ koo mën a jàll nag wax dëgg yàlla nag man gis naa fan yii nii rek my boy laa gis si TikTok bi ni baby TikTok la xaw ma baby rasta yi no my boy is just saying rubbish waaye nag nit ñaa ngi fay no ñu ngi koy follow mu ngi am ay fan tapate bi xam nga damaa toog sa waaw man baby TikTok laa koy ooyee rek nañ na baby TikTok waaye boy bi damay gis gars yi ay gift ay lifin te boy bi mu ngi ay 300K nekk ci yeneen te kooku lu ñaaw lay wax waaye ñu tey ñu ngi nii di wax lu baax ñu sàggane ba gars yi dañuy yónnee ay naan dañuy jeexal live bi yooyu déedéet kii dafa war na éegoon ñi ñoo war nekk high level bro ku ñëw gis na fii caaxaan nekkul fii wax dëgg yàlla fii moom déedéet waaye bu ku nandul nag day fu naay waxi daje la nii ndax suñu kee yi nii ak live bi daf day attract kufaar bi tamit tubaab bii nii ñuy jàll gis ne how comes ñi ñu ngi amee ay 400K lii ban discours la dina curieux sax bu nga egg si ñëw laajte ne la non waaye dégguma seen laaka de loolu leen di waxtaan loolu keroog ci bés boobu sax xëj na mën naa dugg ci diine bi who knows only God knows waaw nañ attract people bi tamit please waaw thank you very much brother jërëjëf jégalu nag gars yi wax neexul nag xasuma kenn nag xam nga rek man mi sa si laa bokk waaw man mi sa si laa bokk waaw jërëjëf bro thank you bro li nga fi wax moom yàlla fay la yéen gars yi am ngeen ko tapote leen après fajar yi moom boo fajar di leen demee gars yi dañuy liggéey mais bon alhamdulilah ala kulli xaal quoi alhamdulilah xam naa loolu fàttali la ak soñña rek yàlla ko yàlla fay boo ko déggee sax nga xam ni xol lay waxee quoi dafa kontaan xol lay waxee voilà yàlla ko yàlla fay barakallahu fiik am na solo naam ku ci topp mooy ñu ci kaw dase dañ minute kan moo ci topp salaam yow la waaw bisimilah ñëwal salaamaaleykum yow Oustaz waaleykum salaam ahlan wa sahlan maa ngi leen di ziar bu baax ba delloo ziar alhamdulilah dama amoon question concernant soo sujootee pour ñaan léegi am na li nga ci leeral léegi damay laajte ndax dañoo sib damaa dégg ñu naan dañoo sib sooy julli farata di ñaan sa lakk bi nga dégg di koy ñaanee quoi xadis dafa ne inna hazi salah la taslu fiha shay'un min kalaami nnaas wa innama hiya tasbixun wa taxmilu ila axirihi julli soxlawuñ ci waxu nit waaye nag bépp wax bu ci julli tudd yàlla lañ ci soxla léegi nag ñaan tudd yàlla la la shakka booy ñaan yaa ngi tudd yàlla léegi booy sujjoot dañuy sopp nga ñaan ci sujjoot bi baroo xam am ci ñaari wax am ñu ne bu fekkee ci arab la mun nga ko wax mais su fekkente ni beneen làkk la danga koy wax ci sa xol danga koy ñaan ci sa xol mais doo ko prononcer doo ko talaffuz doo ko wax ci làkk boobu comprendre nga wallahu alam mais même loolu c'est valable même sooy naafila soo nekkee si julli naafila wala naafila sujjoot ñaan naafila ak farata yëpp la naam
jëlal benn règle lépp lu dagan ci nu ñuy jullee farata noonu la ñuy jullee ci naafila noonu la ñuy jullee ci naafila ok macha allah instant bi sama deuxième question xam nga ñoo ngi ñëw si koor naam xam nga Sénégal chaque weeru koor dañu am problème affaire weer bi feeñ na fii feeñ na fële léegi may laajte weer bi maanaam tey su feeñee ay Arabie Saoudi wala mu feeñ ay sous région bi nii comme ay Mali Côte d'Ivoire te gisuñ ko Sénégal est-ce que yow ñun war na am nañ droit woor même si suñ ko gisul fii Sénégal. balaa may tontu ma leen di fàttali dinañ am programme ci koor gi mooy ahadisu siyaam ci saxiixul Buxaari xadis yu aju ci wàllu koor yu nekk ci saxiixul Buxaari incha allah lañ ko commencé vendredi 22h incha allah vendredi 22h lay démarrer mooy xadis yu nekk ci koor te mu nekk ci saxiix al Buxaari naam ñetti position la ci borom xam-xam yi ñetti position bu njëkk bi mooy fu weer feeñee ci àdduna bi ñu bokk benn bis naam suba 22h ñetti position ci borom xam-xam ci wàllu feeñ weer rifa fayal sa micro rifa position bu njëkk bi mooy dëkk bu ne day xaar gis-gisam ñaari position bi mooy sous région bi fu weer feeñee dañoo war a woor ñu wari ñetteelu position bi fu weer feeñee ci dëkk yoo xam ne ñoo bokk benn bis fu weer feeñee dañoo war a woor ñu wari ñetti position yi moo am dëkk bu ne ak gis-gisam ñu ngi sukkandiku ci xadis ibnu Mas'ud ibnu Abbas ba ndawal Muawiya jógee Sham ñëw ci moom ne ko weer bi feeñ na fa te Muawiya dog na dafa ne ñun ibnu Abbas dafa ne waaw waaye ñun cousin yonente bi ñun dañuy xaar ba gis ñu doog a wari comme ñoom ci lañ ne dëkk bu nekk ak gis-gisam am ñu ne sous région bi dëkk yi nga xam ne ñoo bokk benn heure fu weer feeñee dañoo war a woor ñu wari comme Sénégal Mali Côte d'Ivoire Mauritanie Burkina Niger dëkk yi fu weer feeñee dañoo war a woor wala ñu wari ñetteelu position bi nag mooy bu gën a wër mooy bu yonente bi salaa salaam appliqué te ñun ñëpp yonente bi lañu war a roy mooy weer fa mu feeñee ci àdduna bi ci dëkk yoo xam ne ñoo bokk benn bis heure bii may wax ak yow ñun ñu ngi ci lundi ñu ngi ci jeudi heure bii may wax ak yow ñu ngi ci jeudi Arabie Saoudite ñu ngi ci jeudi Amérique ñu ngi ci jeudi ndax Amérique minuit passé na fa Angleterre ñu ngi ci jeudi Sénégal ñu ngi ci jeudi Indonésie ñu ngi ci jeudi dëkk yi nga xam ne ñoo bokk benn bis fu weer feeñee dañoo war a woor dañoo war a wari yonent sallallahu alayhi wasallam loolu la jëfe ba waa ji ñëwee ci moom ne ko yonente bi gis naa weer bi xamul waa ji mu ne ko gëm nga yàlla mu ne ko waaw mu ne ko gëm nga yonente bi mu ne ko waaw mu ne Bilaal digleel nit ñi ñu woor lii mooy lu gën a wër waaye kanta Sénégal la ñuy def mooy dëkk bi day feeñ biir Sénégal weer bi day feeñ ñu ne non Tamba la feeñ wala Fuuta ñun dañuy xaar sëriñ bi dañuy xaar waa Touba dañuy xaar waa Tivaouane loolu ay caaxaan la ak i tappale yoo xam ne saxul fenn ba loolu bokkaale yàlla la Sénégal weer feeñ ay julli taxaw ne weer bi feeñ na dëkku sàngam feeñ na Kaolack feeñ na Tamba feeñ na Fuuta feeñ na Casamance nga ne non yow waa Touba ngay xaar wala waa Tivaouane te ay jullit wax la ko te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn waay dong moo ñëw wax ko léeg-léeg ñu ne la yonente la xam na waa ji yonente bi xamul waa ji xamu ko moo tax da koo laaj da ko tax gëm nga yàlla su xamul waa ji du ko laaj du xam gëm nga yàlla ñàkk xam bu mu ñàkk xam waa ji moo tax mu laaj ko ba xam gëm nga yàlla waaye Sénégal weer day feeñ biir Sénégal ñoom ñuy xaar waa Touba ñi di xaar waa Tivaouane ñi la di xaar waa Kaolack ñi la di xaar waa Canaba ñi la di xaar kooku caaxaan la te li ma gën a jaaxal ci waa Sénégal nee nañ ngiru Malick la ñu topp Imam Malick la ñu topp
te imam Malik la mooy position am dal leen ci téere yi position imam Malik mooy weer fu mu feeñee dañuy woor wala ñu wari li mooy position imam Malik comme Sénégal la dañuy topp imam Malik ci lu leen neex rek la leen neexul moom du ci topp imam Malik ay wax la rek wallahu alam ñu jël ci ñu si kaw ñu tëj macha allah ya ustaz yàlla fay la yiw caat ñool salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi rafetlu bu baax a baax seen émission bi dama amoon question bu may laajte man dama nekk fii Europe te damay gis ni 6 heures ay 19 yooyu lañuy def nodd kiiwu fajar bi comme fii amul ay jumaaw ak yooyu man duma xam exactement ndax boobu fajar gi lay doon wala subx bi ak seen différence heure yi ñaata lay doon ak heure xëdd bi ban heure laa war a bën a arrêté xëdd. non Europe heure bu ñu def ni mooy fajar heure bu ñu def ni mooy julli fajar boobu mooy julli suba boobu mooy noddkat bi wax heure bi naam xaaral fay bi ko sinon day def écho quoi Europe heure bu ñu def fajar heure boobu mooy heure bi nga xam ne noddkat bi ci lay wax asalaatu xayru mina nawm heure boobu nga war a arrêté xëdd heure boobu noonu nga war a arrêté xëdd naam fajar bi yaa ngi koy julli bu ñu ne asala heure boobu nga koy julli mooy ñaar rakk naafila fajar yi heure boobu nga koy julli heure boobu da ngay arrêté xëdd julli ñaar rakk fajar yi doog a julli ñaar rakk suba leer na. waa leer na kon bu ma paree ci saa si rek mën naa ci teg suba. naam boo paree rek heure boobu bàyyil xëdd nga julli ñaar rakk fajar yi soo paree nga jug li xaam julli ñaar rakk yi suba bu la neexee nga toog benn 5 minutes diggante ñaar rakk fajar ak ñaar rakk suba waaw fekkee julli woo jàkk. non julliwuma jàkk ba pare ba ma amee doom ak léegi dafa am mat 4 mois. ci décembre bi tamit doon naa fay yenn jour yi nga xamante ne kiiwuma ko woon am na jour yu ma wóorutoon ci koor gi passé fekk na dama ëmboon léegi fay naa ko ba pare mais dama doon xaajale bu ma wooree 3 jours noppalee ko 2 fan wala 3 fan sinon sama ween bi du am soow léegi nag weer koor baa ngi nii di ñëw damay xalaat est-ce que dinaa mën a boole dajale ndoo yëpp di ko woor parce que xam naa ni def na le moo may gën a arrangé sinon sama doom jo am kii bu mën a nàmp bëggoon naa di ko jox lekk mais fii pédiatrie dañ ne ma naa bàyyi ba ma am 6 mois ma doog ko commencé jox lekk loolu tam bëggoon naa ci xam. kuy nàmpal islam de la may islam obligé wu la nga woor par force kuy nàmpal islam obligé wu la nga woor par force islam nee na la bu la neexee bul woor après nga fay boo mënu fay bu la neexee bul woor bis bu nekk nga lelal miskin nga jox miskin dundub ndekki añ reer ci bis bi. comme kuy nàmpal ak ku ëmb du obligation ci yow nga woor soo ko mënee def ko soo ko mënul islam nee na fay ko après su fekkee xam nga ni mënoo ko fay islam nee na nga lelal miskin bis bi nga xam ni wooroo ko naam barakallahu fiik yaakaar naa leer na micro daa fay leer na naam ñu dem ci ku ci topp mooy baytum Issa bu fekkee am nga yoo dencoon dernière question bu yàgg nag di cause quoi yi mu ngi doon laaj sànq ba léegi depuis suba doon laaj bàkkaar yu mag yi ñaata la ak yan la bàkkaar yu mag yi bëri na bàkkaar yu mag yi bëri na az-Zahabi rahimahullah ci téeram boobu di al-Kabair tudd na ci luy tolloog 70 jëm kaw bàkkaar yu mag yi bëri na mais yu ci gën a mag yii la juróom-ñaar yi bokkaale jébbalu ci sëriñ bay borom jaami ñaan bàmmeelu sëriñ et cetera boobu mooy bu gën a rëy day génn nit diine lislaam ñaareel bi njibar ñetteel bi lekk riba ñeenteel bi lekk alalu jirim juróomeel bi tuumaal wax naa juróom de je pense njibar bokkaale njibar lekk alalu jirim lekk riba ray bakkan mooy juróom benneel bi tuumaal jigéenu jullit njaaloo bu mujj bi mooy
bisu xare yëfëri wala jàmbaale julliti nga wane ginnaaw bakkaar bu mag la moytu leen ko. am na si boo xam ne moom Sénégalais dañ koy foowee mooy tuumaal nit njaaloo boobu moom Sénégalais moom dañ koy foowee nu mu leen neexee nu mu leen neex lañ koy waxee waaw Alpha moo xam jigéen moo xam Alpha jëmale ko ilo si bon moo xam jigéen moo xam góor émission yi tey émission cas yi ngay gis émission yi gën a seetaan ci Sénégal tey ñu tuddee ko ay cas ay kaakat ñi ñuy gën a seetaan ci Sénégal nga xam ne bu ñu taalee seeni live kaw damaa toog sama soxna envoyé ma benn live waa ji ñu ko doon suivre su ma juumul 60,000 personnes ñoo ko doon suivre en direct 60,000 personnes ñoo ko doon suivre en direct lu mu doon traité lan la doon traité wallahi diw moo tëddee diw nit ñi nekk foofu di ko tapoteel di ko sàddil ay kër wallahi fees fa dell muy toog di tuumaal koo xamante ni islam règle charte yu mu teg ni lii bu ci amul waroo ko tuumaal wallahi moom moo toog Sénégalais yëpp di ko suivre 60,000 et quelques personnes di ko seetaan ñooñu ñu gën a seetaan Sénégal te islam da ko tuumaal nit jaaloo te amul ñeenti seede caw leen ko 80 coups mu wëral ña fa nekkoon ñëpp bu fekkoon islam la ñuy àtte ñoom ñëpp dañ leen di caw mais Sénégal loolu ko neex nga yàq der Sénégal loolu ko neex kaa nga wax ci diw loolu moo neex Sénégalais tey su ma nekkoon tey di kaa la wax ci diw wallahi alazim fii day fees dell Sénégal naan yàlla nee na mu romb yonente bi nee na mu romb nii ngay jullee mu romb nii ngay wooree mu romb nii ngay joxe azaka mu romb lii bàkkaar la mu romb waaye Sénégal bu rombee dégg nga naan diw lañu bett ak diw moo ëmbal diw Sénégal day taxaw de xujjaaral xippi bëti nag di benn famille yaay ji papa ji doom ji ñëpp toog xulli seeni bët toog di seetaan loolu plaisir la ci ñoom quoi yàq nit ngay wax ci nit ñu toog di seetaan loolu plaisir la ci ñoom plaisir boobu Sénégalais amul lu ko gënal plaisir boobu yowmal qiyaam nga war a taxaw ak borom bi nag nga war a taxawal borom bi subhaanahu wa taala wala rek la nag ci li nga gëmoon ak li nga daan wax wallahi yéen ñëpp waqifuhum innahum mas'uluun yaa mun a taxaw loolee ñoom ñëpp dañ leen di laaj li nga doon wax ci nit ki tegoo ko fenn li nga doon gëm ci nit ki te boo toogee ñooñu di seetaan live yëpp bu ñu paree dañuy toog di ko waxaat démb de waaye nee na kii waa dëgg la lu wax dëgg la ndaw si day fenn kee moo wax dëgg non soo xoolee lu muy waxee rek nga xam ne day fen soo xoolee lu muy waxee rek nga xam ne kii tëddee na ko day fen di ci commentaire nga dem ci kanamu yàlla nag yàlla ne la taxawal nag li nga waxoon ana preuve bi ba ci ñun ahlu sunna ya day xool problème yu fi jàll rek kaay boobu amee rek gis ñoo xamante ni daa am sax 30 personnes mais ba ñu commencé di cas bu ñu tegee live ay 200 personnes 300 personnes di leen suivre parce que cas la c'est triste yàlla ñu yàlla musal yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu waxee waa ji ba mu ko waxee waxal ba lu muy muccal safara lan la ko wax dafa génnee làmmiñ bi téye làmmiñ ne ko kuffa anka lisaanaka hada sa làmmiñ bi képp ko téye ko képp ko moo lay muccal ci safara mu ne yonente bi afanu axasu bi maa naqul ndax dañuy jàppee la ñuy wax mu ne wa hal yukabbu nnaasu ala wujihim naar illa ala xasaydi alsinatihim yow loo foog mu ne nit ñi def safara yépp du dara lu seeni làmmiñ lu ñuy wax ci nit rek ci loo xam ne xamuñu ko lu bon tuumaal nit xas nit moo tax gis ku téye làmmiñam dañ ne làmmiñ bi soo ko téye rek mucc problème bu amee bii boo ko téye rek da ngay mucc jëleen exemple même problème yi am ci mbokk yi fan yi ci TikTok bi ña ci doon wax ñëpp anañu ña ci doon wax yëpp ñii changé nañ seeni compte ñii changé nañ seeni tur tuddee ko ay ummu nangam ak ñee tuddee nañ ko ay bintu nangam ñee tuddee nañ ko ay uxti nangam
ñee change lañu seeni photo profil parce que yaa wax soo waxee da ngay feeñ après gàcce ngay am ñee tudd nañ seen bopp ay la panthère ñee tuddee ko la tigresse ak kenn xamul parce que bii téyewoo ko te wax day des ana ñu ñëpp ñëpp nee nañ mel bu ñu ñëwee sax ñenn ñi bu ñu ñëwee sax day mel ni musuñu ñëw te bu ñu ñëwee tekk la ñuy def sañootuñu like sañootuñu partager sañootuñu commentaire sañootuñu def dara ndax téyewoo bii ña ko téyewoon tey ña téyewoon seen làmmiñ ci jamono ji amatuñu benn problème ña ko téyewoon ñu ngi manifester du mu leen neexee parce que dañ ko téyewoon ña ci doon wax xajatuñu fenn wala téye làmmiñ dafa am solo bii téye ko sama bopp laa njëkkee nag sama bas laa njëkkee sama si ci man laa njëkkee dafa am solo moo tax jamonoy fitna bu ñëwee yéen naan noppil téel sa làmmiñ mais sénégalais wallahi dañuy wax benn mbir boo xam dama koy ragal a wax te sénégalais safara doy na waar de mais sénégalais bu fekkee yàlla da leen jàppee seen làmmiñ yi rek ah kenn du leen fa ëpp de biir sawara tiktok bi lan la yow tiktok yow da ngay dugg tiktok Arabie Saoudite tey wallahi azim doo robb benn vidéo lu dul am na njëriñ boo si jëlee te su ma demee Arabie Saoudite kii bi changé affaire yi changé foo romb aaya hadis kaa ma jox la benn zikr kaay nangam tiktok italien yi boo ci duggee sax au moins dañ la jàngal café nooy defaree café dañ la jox benn application boo xam ne yow da ngay jëriñu quoi tiktok américain au moins dañ la woon benn loo xam ne da lay jëriñ mais tiktok Sénégal defi leen damay nangam sa ndey de damay ubbi yow sa waay nangam nga dem fee diw yow nangam dañ la fett ak diw yow caga nga yow nangam nga kee de tey rendez-vous 22h am naa benn cas nangam ñëpp toog wala dëkk boobu kan moo ko mën a defar kenn mënu ko defar. ba doguma la de te booy tapate dañ lay saaga pour nga tapate ndangam taan leen tayam tapate la lay wax. voilà. merci barke Seydina Mohamed. wala bil kaaba ngay tapate am na bu ma seetaan keroog maanaam nee na live bi nu ko tuddee mooy nangamal sa day wàcc maanaam nangamal sa day wàcc moom loolu la tuddee live bi quoi léegi jigéen ñi dañuy dem uniquement feeñ pour après ñu saaga leen xam nañ dañ leen di saaga mais dañuy dem uniquement pour ñu saaga leen léegi loolu la ñuy jël ñoom partagé war ko seeni page est-ce que comme daa fay waxee maanaam waaj da leen di saaga maanaam saaga boobu da leen neex quoi saaga bu leen waaj saaga ñoom la ñuy jël di ko nangoo quoi partagé ko seeni jël seeni page ne voilà yëg naa laay bu sàngam waa ji saaga na ko non c'est Sénégal. salaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz. yàlla musal. nekkee fi di wax du jeex. yal na yàlla sàmm la yàlla fay la yiw. amiin. barkeel xam-xam bi. li nga wax dafa am solo mooy fitna bu ñëwee te làmmiñ ñi lu am solo la. wallaahi. parce que mbir bi ñu nekk nii dañ ci fekk ay mag yoo xam ne góorgóorlu nañ ci ba am suñ ko bàyyi te souvent boo xoolee ci mbokk yi ñu doon ëppal ci wàllu daawa bi mooy mbir boo ci dugg te amoo ci équilibre rek souvent da lay yóbbu ci fitna boo xam ne non seulement li ngay def yàq lay gën a nekk ko defar mais après yow ci sa bopp yaa ci yàqoo parce que l'islam mbir la moo xam ne ñun dañ ci am obligation wu jottali mais bu ànd ak yar ak équilibre mais képp ku ko boo xoolee ñi daan dugal ay photo jàmbur di leen saaga tey ñoom ñoo tourné waat bëgg a indi fitna boo xam même fitna boobu da ngay gis ne moom ñoom boo leen tegalee seen photo yi ñu daan publier rek nga xam ne ñoom ñoo nekkul woon ci njub kon mbiru fitna yu mel nii bu egsee jullit yi bu fekkee ku ci nekk xol bi nga am mooy daawa bi dem fu sori dal dafa am solo ak looy génnee sa làmmiñ mu nekk loo xam ne ëllëg di nga ko mun a waxaat mais fi ngeen nekk ni ñun day wax dëgg yàlla bi fitna yi jógee lu ñu wét ñaan ko suñu diggante ak suñu borom mooy lépp luñ leen di tuumaal même bu doon dëgg la yàlla na leen ci yàlla jéggal bu dul dëgg yàlla na leen ci yàlla setal comme ni mu setale woon yaa Aïcha bi ñu ko tuumaalee loolu moom lañu wéetoon di leen ko ñaanal ndax ay jullit mënuñu nekk ay jullit ba pare di am xolum bañante wala di xool sa morom muy daanu ci musiba kooku duñ ko ñaanal suñu bopp duñ ko yéene benn jullit mbir nag boo ca nekkee
am ñoo ci roy ñu la si jiitu lu mel ni yonent yi ak saxaaba yi il faut nga pare pour dékku yenn yi mais bu mu la génnee ci sa objectif parce que objectif bi principal mooy jaamu yàlla kenn toogul fii di wax sama maam nee na sama papa nee na sama nangam dañuy toog fii di jottali waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li yàlla wax ci li mu ko yàlla jottali pour mu jottali ñu kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla saxal leen surtout am na solo barakallah fi dëgëral leen amiin yenn yi bu mu leen kii bu amee ñaar wala ñetti nit yu wax musiba jàpp leen ne am na junni nit yoo xam ne yéen a ngi leen di jëriñ ci loolu te ñu ngi leen di ñaanal loolu da leen ko bàyyi xel yàlla yàlla sàmm la barakallah fi am na solo mbokk gàddal pom bi xam naa bu desee nga mën ma ci mayaale tuuti incha allah daa nga foofu rek léegi bu suukar léegi bu jabet barakallah fiik salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh association da ngeen dégg naa da ngeen créé benn association fondation ànd xeex gazelle pomme mais man dama leen Ismaïla keroog saagu gazelle pomme yooyu nga ma fotoon yow yaa ko doon naan loolu yëpp wallahi alazim boo ñëwoon sama kër léegi man chaque jour yëpp dinaa naan au moins 4 gazelle pomme par jour walla non saak yooyu te ci ne de gis nga fii ma nekk nii Louga nii am naa benn débarras bu nekk foofu wallahi su ma am na bërëm boutique bu nekk chaque fois dafa naan même man léegi di si sa kanam damay dem jënd benn paku gazelle pomme fii si Somboir waaye dafa yox benn pak bi ça fait 6 waaye Ismaïla dañ laa soxla ci daaw yi ba ci kanam wàññil gazelle pomme bi wàññil gazelle pomme bi baax na feebar la de feebar la ñaan leen ma ci yàlla taxale ma gazelle pomme quoi loolu daal man Red Bull moo nekkoon sama problème mais léegi bàyyi naa ko yée mais Alpha moom moo nekkoon sama problème mais léegi bravo définitive su ma dogee nii ba naan café ba laal tuuti ay mburoog yooyu su ma nee tëll benn non subhanallah mari non vite fait baytuun benn question vite fait koy jàll na bu yàgg mais ngi ci kaw xam nga benn question Alpha man ñaar laa indaale non dooral benn rek suba nañ commencé xadiisu koor ci Buxaari suba 22h incha allah inshallah kon baax na mais tey moom li nga fi wax lépp moom génnul alquran Baqara ba Naas rek nga fi wax mais li nga wax lépp man wax wallahi dama sa yërëm Sénégal yi pour la ñu toroxaleer mais li nga fi wax lépp moom Alpha génnul Baqara ba Naas wax dëgg neex yàlla dëgg rek nga fi wax mais yàlla na yàlla fay gën laa taxaw musal leen seytaane wax dëgg na yàlla ndax seytaane moom fu mu xajul lay dugg man moom yooyu sama yoon nekk si man moom du ma dem fu ma amul njariñ du ma toog fu ma du jëlee lu ma amal njariñ xalaatuma ko sax wax dëgg na yàlla comme question bi moo bëggoon a posé moom benn la léegi comme asaka Alpha léegi boo dee liggéey mais sa salaire demee wut nen yi nga xam ne sa weer du fekkante mënoo sa épargner dara est-ce que loolu c'est obligatoire nga génne asaka non c'est pas obligatoire bu fekkee xaalis bi day dem ak di ñëw di xaalis bi day dem di ñëw rek waaw non loolu doo ci génne asaka mais Alpha nag Ismaïla waaw mais tamit man waa kon baax na bàyyi ma respecté kii bi rek loolu yàlla tegu la yàlla wàccal na la ko bu ko metti waaw kon baax na waaw yàlla na yàlla fay bar si barke yéen bi amiin maa fa rafet na naam héros yi l'héros yi du xaw ma mais oustaz war nga ma leer loolu ñaan si barke yonte bi waa ji wàcc wax de souvent dañ koy wax quoi je ne sais pas nag loolu di bismillah am benn question salaamaaleykum oustaz yaa def waaleykum salaam waaw xam naa sànq j'ai du mal formuler ma question quoi ci commentaire yi comme te nombre de mots yi dañ ko limité moo tax man sama question lenn la woon mooy que ni par exemple doom boo xamante ni judduwul si yoon papaam nangu ko reconnaître tey bu demoon ba toll ci sëy kan moo ko war a maye man loolu laa doon laajte quoi jërëjëf bu ko nangu reconnaître nijaayam mun na ko maye frère am su amee frère mag wala rak mun na ko maye naam papa bu ndaw su ko mënee maye mun na ko maye maam bu góor bu jur yaayam mun na ko maye waaw jërëjëf loolu la woon jërëjëf waay merci beaucoup ci suuf est-ce que ñaanal nit ci barke keneen ku dul yàlla est-ce que loolu dagan na loolu bidaa la yàlla may ma nangam ci barke yonente bi yàlla may ma nangam ci barke Serigne Touba yàlla may ma nangam ci barke Alaaji Malik loolu bidaa la dafa xaraam yàlla nee na soo koy ñaan bu ci boole keneen yàlla nee na soo koy ñaan bu ci boole keneen yàlla moo la gën a jege yonente bi nga ciy dugal yàlla dafa fiir yàlla yu mu yor moo koy maye soxlul nga ci dugal keneen nee na ñaan ma man direct ndax keneen mënu la may man maa lay may maa ko yor keneen yoru ko
naam bidaa la lu gën a war mooy bidaa la lu ne bokkaale la bidaa la mun na la yóbbu nag ci bokkaale mun na la yóbbu ci bokkaale mais loolu bidaa la bu fekkee ne xam na ni yàllaay maye mais dafa jàpp ni bu tuddee sëriñ bi day ñaan bi day barkeel ñaan wala day gën a gaaw naam comme loolu daganul saxaaba yi ñooñu gënoon bëgg yonente bi ñooñu gënoon xam lislaam saxaaba yi kenn musul ñaan ne barke yonente bi ne ci barke yonente bi loolu amul naam perle sunnite the last ubbil sa micro perle sunnite Waaleykum rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu yaa Oustaz yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah xayaaki rabbi macha allah tonton Oustaz nuyu naa la borom gazelle formidé. question bi ma amoon mooy comme genre dama dégg sama yaay di naan koor bi su ñëwee bon maanaam bu ñu nee weer bi feeñ na comme suba ñu war a woor nii dañuy sangu quoi sangu set maanaam yéene sangu waale en même temps. waaw loolu laa bëggoon. non loolu wérul loolu wérul koor kenn charte du ci da nga war a sangu set man sama maam loolu sama maam da daan def la yaa may fàttali quoi sama maam moom daan ragale nit ñi teg satal lay yaa sana looto mais loolu wérul loolu jaay ko créé rek sangu set kenn chartante wu ci wu koor kenn charte du ci sangu set naam comme mbokk yi barakallahu fiikum ñu ngi yam fii leen jox rendez-vous suba 22h dañu tàmbali xadis aju ci koor incha allah saxiihul Buxaari xadis yi nekk ci saxiihul Buxaari chapitre koor bismillah suba 22h ñaan yàlla borom subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq defal ñu dégg ak topp mais ñu ixlaas ci wax ak jëf xayaakumullah wa jazakumullahu xeyran wa baraka fiikum wa jaala aljannata mathwaakum salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatulah Oustaz jàpp nañu balaa nga fay waay waaw ñu sax sooy defaale xadis yooyu ci yi si Buxaari ñëw incha allah nga leeral position imam Malik parce que ñoom dañ naan imam Malik lañ topp te xamuñ sax imam Malik ban position la ci am. naam incha allah ci wàllum séntu weer ak yooyu noonu incha allah. xayr incha allah salaamaaleykum barakallahu fiikum. كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون أمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.